السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وسما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. صدق الله العظيم. سورة الإسراء سورة 97 سورة 17 آية 97. mbokki parba aaya bi président dugal mi ngi nekk suratul isra moo nekk 17e saar soo jógee fatiha jëm si naasi moo nekk fukkeelu saar ak juróom ñaar yàlla tuddee ko al isra muy rañaan gi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee woon fii ci àddina wala ci suuf bii ñu nekk muy aalamu shahada yàlla yéegal ko ca kaw muy aalamul xayb mooy ca goxi asamaan yi nga xam ne tànk musu fa tege bët musu fa tege kudul tànk yonent bi benn doomu aadama musu fa dem yàlla yóbbu na fa yonent bi xew-xew bu rëy la nag bu yaatu lool xew-xew boobule borom bi subhanahu wa taala tuddee na ko saar ci alquran nettali ci lu ama am solo soo demee ci suratu isra bi te yàlla mi ngi ñuy wax benn aaya boo xam ne moo nekk juróom-ñeent fukkeelu aaya ak juróom-ñaar maanaam 97e aaya borom bi du ñu wan kàttanam borom bi di ñu won ne lépp ci loxoom la nekk mu ne ñu waman yahdillaahu képp ku yàlla gindi fa huwa moom al muhtadi kooku mooy aji gindiku kooku mooy aji jub ku yàlla gide rek moo mën a tegu ci siraatal mustaqim waaye doomu aadama ay pexe mënu ko jubal mukk ci àddina waman yudlil képp ku ñu réeral falan tajida doo fekk lahum ñeel leen awliyaa ab benn kilifa amuñu kenn kuy méngoo seeni mbir min dunihi ku dul yàlla borom bi nee na duma ci yem ñooñu nga xam ne dañu réer ne ci li leen neex def li leen neex wax li leen neex di déglu li leen neex amuñu benn contrôle ci seen àddina jël seen liberté totale wa naxshuruhum jaa ñu leen fang yowmal qiyaam ala wujuhihim si seeni xar kanam yal na ñu yàlla musal ci loolu nag doxee xar kanam moom beneen affaire la borom bi subhanahu wa taala wane na kàttanam ne njub ci loxoom la nekk waaye ku mu seetaan ba nga réerit nag amul kenn ku la mën a gindi kon mbokk yi yàlla nañu yàlla gindi bi jaay sidna muhammad borom bi tegaat ci ne ñu réer ñooñu yowmal qiyaam du ñu doxee tànk bu ñuy dem safara bu ñuy dem safara ay xar kanam la ñuy doxee lu yéeme loo xam ne même saxaaba yi waroon yonent bi sax bi aaya bi wàccee ñoom dañ ciy jaaxle aaya bi nee na way réer yi yowmal qiyaam ay xar kanam la ñuy doxee du ñu doxee tànk saxaaba yi ne yaa rasulallah ndax loolu mën naa nekk nan la doomu aadama di doxee xar kanam yonent ne leen waaw yéen kan moo joxoon tànk ndigal muy dox ñu ne ko yàlla mu ne yàlla moomu bu joxee ndigal xar kanam ndax xar kanam du dox ñu ne aha kay mu ne jeex na parce que li nit ñi di réere du tànk mooy dox ndigalu yàlla mooy dox du loxo mooy jëf ndigalu yàlla mooy jëf du làmmiñ mooy wax ndigalu yàlla mooy wax gis nga muuma am na làmmiñ yàlla dafa joxul ndigal làmmiñ wi ñoom ñëpp cër yëpp ci ndigal la ñuy dox bu yàlla ne làmmiñ waxal làmmiñ wax gis nga nopp déggul ndigalu yàlla mooy dégg bët gisul ndigalu yàlla mooy gis tànk doxul ndigalu yàlla mooy dox ku ci yàlla jox ndigal rek nga jëf ku yàlla joxul ndigal munoo jëf mais du loo xam ne forcément la làmmiñ moo war a wax tànk moo war a dox déedéet moo ne jàng nañ ci suuratu yaasin de alyawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun borom bi nee na yowmal qiyaam damay tëj làmmiñ yi waxloo cër yi tànk yi di seede kon nga gis ne ndigalu yàlla ci li cër yëpp di dox doomu aadama war na déglu ndigalu borom bi subhanahu wa taala nga tegaat ci borom bi nee na bu ëllëgee da nga dégg bu cër yi waxee dina jaaxal sax yeneen cër yi ne lu tax ngeen wax ñu ne antaqana allahu alladi antaqa kulla shay yàlla mi nga xam ne mooy àdduloo lépp mu àddu yàlla moomu moo nu waxloo moo tax nu wax kon gis nga yowmal qiyaam ñi naru la texee xar kanam la ñuy doxee muy doxin wu metti nag di baf ngu ak di diri xar kanam gi di dox di mbëkk ci montagne yi di jéggi di jàll wax dëgg yàlla lu metti la yàlla ñu ci yàlla musal boole ci nag li gën a yéeme mooy umyan dañuy gumba wa bukman dañuy muuma wa summan dañuy tëx duñu gis duñu dégg duñu mën a wax ba pare di baf nga di wéy ma waahum seen tàppuwaay mooy seen place jahannamu mooy jahannam yàlla ñu ci yàlla musal kullama xabat saa yu giimee saa yu demee ba safara bi wàcc di tàkk-tàkk ba war a jeex ba war a giim zidnaahum ñu dolli leen sa'iran beneen tàkk-tàkk mooy beneen safara nee na seen
seen mbugal du jeex noonu la ñuy dëkkee yowmal qiyaam. mbokk yi ñu ngi jégaluwaat ci guddal gi ñuy guddal yenn ayaat yi macha allah yal na yàlla defal ñu ci tawfiq ak taysir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون صدق الله العظيم سورة الأعراف سورة 7 آية 186 mbokki parba aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratul A'raf mooy 7e saar soo jógee fatihatul kitab jëm si suratul naasi juróom-ñaareelu saar moom la aaya téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn borom bi subhanahu wa taala tuddee na A'raf saar la A'raf benn barab la boo xam ne mi ngi diggante aljanna ak safara barab bu doy waar xam nga borom bi subhanahu wa taala dafa séddaatle àllaaxira def ko ñaari kër ñi nga xam ne la yàlla namoon ca ñoom mooy aw yiw fexe nañ ba fàggu ko dëppoog yërmande sunu borom matal nañu la leen yàlla doon laaj wala buñ matalul it la manqué woon bëriwul yàlla mottali ci yërmandeem ñooñu yàlla dugal na leen ajana mooy ñu baax ñi am ñeneen ñoo xam ne la leen yàlla doon laaj defuñ ca dara ñooñu ñooy waa safara yàlla seddaat le ñaar ñooñu am na ñeneen ñu ñëw nag taggatémbe ni ci diggante bi baaxuñ ba yegg ci waa ajana waaye bonun ba yegg ci waa safara ñu taggatémbe ci diggante boobu ñooñu la ñu wax ne ñoom ñooy nekk la A'raf ëllëg A'raf googu nag nee na ñu barab la boo xam ne daanaka mooy frontière u ajana ak safara ña fa nekk dañuy séen waa aljana di séen waa safara di gis bànneex ya nekk ca ajana di yàkkawliku ak di ñaan yàlla naan kañ la ñuy dund ba fekki sunu mbokk yële léegi ñu geestu seen côté càmmuñ séen waa safara ak mbugal ma fa nekk ak takk-takkal la ñu tiit tey ñaan yàlla ak di muslu yàlla bu ñu mës a fekki mukk jëmm yële tëdd fële ñu leen di mbugal ñoom ci diggante boobu la ñuy nekk suñ dund neexul naqariwul ni ci diggante boo xamante ne ni bés bu ne yaa ngi yaakaar loo mënula jot yaa ngi tiit loo xam ne saa su ne mën na daanu ci sa kaw ñooñu situation boobu la A'raf ni mu demee yàlla tuddee na leen saar ay xissa yu gudd la waaye aaya yi laajul loolu borom bi subhanahu wa taala di wane kàttanam ci jaamam ñi ba léegi yàlla jàngal nañu ci boppam lu ne waaw toujours mu wan ñu ne ñu du ñun moom la man yudlilillahu képp ku yàlla sànq fala haadiya déet aji gindi maanaam amul kenn ku ko mën a gindi lahu di ko ñeel loolu da lay tegtale ne mbokk mi na doomu aadama bi jébbal boppam yàlla leneen loo làqulu ne aaruwul yàlla mooy aare yàlla mooy gindi yàlla mooy jubal ku ko woon ginnaaw it boo sànkoo kenn mënatulaa gindi ci àddina kon nag képp ku yàlla sànk nee na kenn mënatulaa gindi ci kaw suuf xam nga fooy mujjam wa yadaruhum da leen di bàyyi rek moom yàlla fii tuxyaanihim ñi nekk ci seen mbewte googu yaamahuuna di gëlëm yaamahuuna di déng amuñu benn équilibre moo tax nañuy ñaan yàlla bu ñu yàlla bàyyee sunu bopp mag ñi daawuñu dañ di ko ñaan parce que ku yàlla bàyyee sa bopp fii ngay mujj mooy doo xam fooy teg sa tànk bis bu ne bànneex yi di la awante àddina di la awante bakkan di la awante seytaane di la awante mën nañoo yàq sa diggante ak sa borom kon mbokk yi yàlla nañu yàlla defal tawfiq ak taysiir ci ayaat yi nga xam ne ñu ngi koy jéem a jàngat luñ ciy juumit yàlla ñu ko yàlla jégal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh asalaamu aleykum wa rahmatullah aoudu billahi min alshaytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما صدق الله العظيم سورة النساء آية 175 mbokki parba aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratu nisa mooy 4e saar ci alquran boo jógee fatiha jëm ci naasi maanaam ñeenteelu saar soo demee suratu nisa aaya 175 mooy saar bi yàlla tuddee jigéen jaaroon nañ fi yàlla di ci nettali lu bari ci seeni mbir di nettali itam cër yi nga xam ne yàlla cëral na leen ko moo xam fii wala ca àddina aaya bu saar wu am solo la aaya téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom borom bi subhanahu wa taala mi ngi ci leeralaat lu bari ci jullit yi ak seen nekkiinu ëllëg mu ne fa ama alladina ndaal gaa ñi nga xam ne amanu dañoo gëm yàlla wala nga ne fa ama alladina ndaal gaa ñi nga xam ne amanu dañoo gëm billahi ci yàlla waatasamu ñu ngoy bihi ci yàlla ñooñu day fa sa yudxiluhum xalsan nañu leen a dugal fa sa yudxiluhum daañu leen dugal fi rahmatin ci yërmande minhu gu tukkee fa yàlla maana dinañu leen dugal ci yërmande yàlla mooy
daañu leen dugal aljanna loolu la ñuy tuddee tasmiyatul mahalli bismil xaal lenn ci melokaanu aljanna bokk na ci yërmande jëfane ak xéewal ga moo tax yàlla tuddul turu ajjana fii tey raxma la ko tuddee parce que aljanna raxma la fa sa yudxiluhum daañu leen dugal fi rahmatin ci yërmande minu gutukee fa yàlla wa fadlin ak dollikuk ngëneel wa fadlin ak dollikuk teraanga duma leen dugal ajjana rek bàyyi leen fa dinaa leen fa defal lu ëpp ajjana te kat ñi ëpp ci ñun mbokk yi jàpp nañ ne mébét bi gën a kawe mooy ñaan yàlla rek dugg ajjana am na lu ko gën a kawe borom bi nee na du ma yem ci dugal leen ajjana wa fadlin ak dollikuk teraanga dollikuk ngëneel ñu ne loolu mooy lan mu ne mooy gis yàlla gis jëmmam ju sell ja subhanahu wa taala gis jëmmam ja nag wax dëgg yàlla moo dàq dugg ajjana ku yàlla dimbali ba nga gis jëmmam ja bu gaañi di xëccoo lekk yaak naan ya ak yenn bànneex ya doo ko tal parce que jëmmi borom bi subhanahu wa taala moo dàq lekk moo dàq naan moo dàq lépp lu doomu aadama di teraanga woo ci teraanga loo tax mu ne du ma yem dugal leen fa ba leen fa dinaa leen may dolli ko xéewal te mooy gis sama jëmm ji wa yahdihim borom bi ne dinaa leen gindi de ñoom jullit yooyu gëm yàlla te mbuboowuñu gëm ga rek boole ci ngoy jàpp bu mu dëgër lank bañ a bàyyi borom bi ne wa yahdihim dinaa leen gindi ilayhi ñu jëm ci moom siraatan aw yoon mustaqiman wu jub kecc gis nga sababu dugg ajanaangoo yàlla ne ne dinaa leen utal ay sabab yoo xam ne buñ ca jaaree mooy tax lii ma leen dig mu yomb leen lool te mooy ma gindi leen ilayhi ñu jëm ci yàlla siraatan aw yoon mustaqiman wu jub kecc siraatan mustaqim nag yoon wu jub mooy yoonu lislaam loolu mooy yoon wu jub bu ñu siraatal mustaqim lañ lay teg rek mooy yàlla da lay teg ci yoonu lislaam yàlla nu fa yàlla teg yàlla ñu yàlla gindi yàlla ñu yàlla boole ci jaamam yi muy won boppam wasalaamu aleykum wa rahmatullah asalaamu aleykum wa rahmatullah audu billahi min alshaytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون صدق الله العظيم suratul an'am surat 6 aya 111 mbokki parba aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratul an'am mooy sa juru kër yi suratul an'am nag moo nekk juróom benneelu saar maanaa 6e saar soo jógee fatiha jëm si naasi ci biir an'am aaya 111 téeméereelu aaya ak fukk ak benn boo demee di nga fekk borom bi subhanahu wa taala di waneeti boppam walaw annana su fekkoon ne ñun yàlla nazal naa wàccee nañu ilayhim ci yéeféer yooyu almalaikata ay malaika du tax ñu gëm xam nga ñoom nag dañu mas a nekk ñoo xam ne léeg-léeg dañu mel ni xaw ma doo wax da ngay kekkantoo yonent bi wala daal yàlla moo xam dañu daan ñëw fekk yonent bi naan ko yow la yàlla yónni mu ne waaw lawla unzila alayna almalaikata lu tere woon yàlla yónni malaaka mënul woon yónnee ay malaaka ci ñun sax ñu xam ne bokk ci yàlla la jógee ndeysaan te malaaka mindeef la lan mooy différence su yàlla yónni nit wala mu yónni malaaka wala ñu toog ba yàgg ne ko faatu bi abaina léegi yow li ngay woote bu dee dëgg la sunu baay yi dee woon ak sunu maam yi wax leen ñu dellu si waat ba xam dinañ dëggal lii yàlla ne ko tàyyi ko bu loolu amoon nit du tax ñu gëm yàlla yàlla nag ñëw ci aay bi naan ko walaw annana su fekkoon ni ñun yàlla nazal naa dañoo wàcce ilayhim ci ñoom almalaikata ay malaika du tax ñu gëm de wa kallamahum daal di waxeek ñoom almawta way dee yi mooy seen maam yeeg bàyyi dee yu weesu woon ñu la koy laaj wallahi du tax ñu ñëw wa xacharna nu fang mooy ñu dajale alayhim ci ñoom kulla shay'in lépp lu mu xubulan ci ay mbooloo ay famille ma tànn ci juru kër yi tànn ci picc yi tànn ci njanaaw yëpp boo xeeti njanaaw yëpp tànn ci njaa àll yi ne ci àll bi tànn ci juru kër yi bàyyi mu bu ne ma tànn ci ay mbooloo kuréel ñoom ñëpp ma dajale leen ñëw indil la ko pour ñu gëm du tax yéefar yi gëm loolu li muy nekk kéemaan malaaka ñëw way dee yi wax ak ñoom ma fang bàyyi ma yëpp ñëw seedeel la wallahi du tax maakaanu du ñu nekk mukk li yuminu ngir ñu gëm yàlla ndax maakaanu nekkuñu woon li yuminu ngir ñu gëm yàlla parce que loolu ci azal la jiitu na seenub juddu illa an yasha allahu lu dul dafa soob sunu borom walakin aktharuhum waaye ñi ëpp ci ñoom nag yajhaluuna réere nañu loolu xamuñu yàlla defe nañ ne ñoom rek la neex ñu gedd ñoom la neex bokkuñu fekk ci coobere yàlla dong la aju bu neexoon yàlla suba ñépp gëm ko waaye nag borom bi mooy doxale àddinaam nu mu ko soobee yàlla nañu bokk ci jaam ñi mu soppal boppam ba boole leen ci diineem ji wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu asalaamu aleykum wa rahmatullah aoudu billahi min alshaytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما ثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم سورة النساء سورة 4 آية 176 mbokki parba ay bi président dugal tay mi ngi nek suratu nisa moy saaru jigen mom la borom bi subhanahu wa ta'ala tudde jigen moy 4e saar bo jige fatiha jëm ci nasi aya témèr ak juróom ñaar fukk ak juróom ben 176 borom bi subhanahu wa ta'ala nak tay mi ngi ñëw ci walu miras nak ku ne xamna ne lu jafe la alalu borom bi la moko defal bopam ci kamil bi yàlla ne yonenti bi sallallahu alayhi wasallam yastaftunaka dañu la ubbilo qulillahu yuftikum waxal na yàlla mo len di ubbe maana dinañ la laaj waxal na yàlla mo len di xamal dafa am ben sahaba ci li xissa yi wax bu tuddu jabir ci jamono yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa febar yonenti bi ànd ak sayyidina abubakar sahaba yu tedd yoy la ñu dem séti ko bim démé nak jabir xaw tiid lool ci bopam dal di wax yenen sallallahu alayhi wasallam ne ko lan nga may digal ci sama alal su fekke génn na adina naka la wara démé da fekk jabir amul jabar jabir amul dom amul ndey amul baay waye bayina fi ay sœur manam ay jigen rek la fi am amul ndey amul baay amul soxna amul dom yenen sallallahu alayhi wasallam ne tek comme yàlla moy miras yàlla waccel ko sar wi ne ko ha yastaftunaka ñi ngi lay sàkku ubbiloo tey nag ci wàllu miraas qulillahu yuftikum wax leen ne yàlla moo leen di ubbee yàlla moo leen di xamal tey fil kalala ci kalala mooy koo xam ne amul ndey amul baay am na ñu ne yokk ci amul doom yàlla ne ko ñu ngi lay laaj ci kalala la tey léegi bu fekkee kalala moo tëddi inimru'un su amee benn waay bu fa inimru'un halaka su fekkee am na benn waay bu faatu laysa lahu waladun amul doom amul ndey amul baay amul jabar walahu ukhtun te fekk am na ab jigéen am na ab sërëm bu fi ne falaha ñeel na sërëm boobu jigéenam boobu nisfu ma taraka genn wàll ci alal ji waa ji bàyyi moom moo ko moom geneen wàll ji des nag su doon état islamique mi nga am wax dëgg yàlla ci baytu maal lañ koy def wa huwa moom ku góor ki tamit bàyyil xel ne loolu mën naa dal ku jigéen ki jigéen mën na fee nekk amul jëkkër amul doom amul ndey amul baay génn àddina bàyyi fi càmmiñ wa huwa moom càmmiñ li yarisuha day doon alal jël lépp su boobaa bu dee jigéen bàyyiwu fi ndey bàyyiwu fi baay bàyyiwu fi jëkkër in lam yakun laha waladun su fekkee amul doom bu góor boole ci day doon alal ji yëpp su fekkee am na doom bu góor nag su boobaa kenn du ca doonu dara alal ji yëpp doom ju góor jee ko moom su dee doom bu jigéen la fi am nag su boobaa càmmiñ li dafay toog xaar ba doom bu jigéen bi donn ba noppi lu des ci alal ji càmmiñ loolu door koo donn ci moom léegi nag su fekkee góor gi dafa dem bàyyi fi ñaari mbokk yu jigéen te amul ndey amul baay amul doom amul jabar amul dara mais bàyyi na fi ñaari sëram su boobaa fa in kaanata bu ñu nekkee isnatayni di ñaari sër fa lahuma ñeel na ñaari sër yooyu as-sulusaani ñaari jigéen ñooñu am nañu 2/3 ci alalu waa ji alalam dañ ciy génne 2/3 jox ko jigéenam ñooñu mu fi bàyyi mimma taraka ci lim fi bàyyi wa in kaanu bu ñu nekkee nag ixwatan du ñu ñaar du ñu ñett dañoo bëri ba pare ay góor lañu ak ay jigéen moom la fi bàyyi wa in kaanu bu ñu nekkee ixwatan ay góor wa in kaanu bu ñu nekkee ixwatan di ay mbokk rijaalan ay góor wa nisaan ak jigéen su boobaa fali zakari mithlu xawdil unsayayni ñeel na góor gi nekk ci rub ñaari jigéen góor ñaar jigéen benn góor ñaar jigéen benn ba alal ja jeex yàlla ni nii laa ko leerale yubayyinullahu yàlla moo leen doon leeralal te du dañ di leen leeralal lakum ñeel leen an tadillu ba du ngeen réer wallahu buur yàlla bi kulli shay'in lépp lu mu alimun aji xam la ko maana yàlla moo xam lépp domaine yëpp lay dugg domaine yëpp lay waxee kon nii la yàlla defalee miraas keroog yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci saxaaba yi mi ngi leen di jégalu ci aaya bi nag tey gudd gi mu xaw a gudd wasalaamu aleykum wa rahmatullah asalaamu aleykum wa rahmatullah aoudu billahi min alshaytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم صدق الله العظيم سورة الحجرات سورة 49 آية 12 mbokki parba aaya bi président dogal tey mi ngi nekk suratul xujuraat
suratul xujuraat mooy ñeen fukkeelu saar ak juróom-ñeent ci alquran aaya bi nekk aaya fukk ak ñaar waaye saar wi de yàlla mi ngi ko tuddee alxujuraat mooy néeg yi xam nga yonent bi soxnaam yépp ku ci nekk néegam la nekkoon su daan aye ku ci nekk sa néeg lay nekk waaye saxaaba yi am na ci ñoo xam ne ay arab yu lañu orma ji ñu waroon jox yonent bi dëgg-dëgg des na parce que xamuñu ko dañu daan ñëw rek taxaw ci biti duñ xam fan la nekk ñu commencé di joor Muhammad wootiin woowul ñu koy woowee nag yàlla gis na ne amul teggin amul orma mu wàccee xujuraat wax ci lu yaatu recadré waat gaa yi dellu si waat leen ñu gën ko jox orma gën kaa joxaat ay teggin loolu wax na ci saar wi lu yaatoo yaatu waaye aaya bii nu jël nag ñun tey ci wàllu jëw ak njortu ci diggante ay mbokk jullit ci lay waxtaan mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen way gëm yi ittanibu teet leen moytandiku leen kathiran lu bëree bëri kathiran bu baax a baax min azanni ci njort inna baada zanni ndax lenn ci njort yi kat ismun day bàkkaarloo parce que ab jullit moom xëy na tàqali ko ak njort jafeñ na waaye nag deel rafetal sa njort rawatina ci say mbokk jullit sa mbokk jullit moo xam ne mosoo koo déggal lu ñaaw mosoo koo gisal lu ñaaw mosoo koo xamee lu ñaaw kooku jaaduwul ngay ñaaw ci moom njort foo toll na ngay rafet njort ci moom waxuñu nag saay-saay boo xam ne nii moom ci ñëpp xam nañ ni kii ci ak caay-caay lay dox wala yow ci ak caay-caay nga ko xam wala yaa ngi koy dégg ci ak yàq akook caay-caay kooku moom nga ñaw njort ci moom aayul su boobaa du tudd ñaaw njort lay tudd parce que da ngay fagaru bala laa bett lor la beneen bi ci des mooy njort it ñaar la bu ñaaw ak bu rafet mais bu rafet bi jarul wax parce que njort lu rafet kenn terewu ko kenn loolu moom lu baax la sax ci say mbokk jullit di la diina sant nga rafet njort ci ñoom waaye njort bu ñaaw it ñaar la mooy bu fekkee da nga ko njort te génnewoo ko yàlla moom ku bëri yërmande la du la ko bindal bàkkaar mooy dafa yem ci sa xol rek waaye bu dee da nga ko njort ba pare wax ko nag dañ la koy bindal bàkkaar moo tax borom bi ne moytu leen lu bëri parce que boo nee man de njortu naa ne nangam la njortu naa ne boo demee nangam la bëgg a def diw mii xam naa ci nangam lay yëngu ba nga ko waxee bu demeewul noonu rek dañ lay bindal bàkkaar moo tax mu ne inna ba'da dhanni lenn ci njort yi kat ismun day bàkkaar loo doomu aadama wala tajassasu bu leen di agent secret wu bu leen di luñutu secret jàmbur yi gis nga nit moom bu ñaawee njorte ci nit rek dina ko commencé di luñutu pour di xam lu mu ne ci moom di luñutu nit topp nit yow leer na ne li muy def du pour yow waaye nga ne ci moom diw dinaa xam ci lu mu ne bu xëyee nga xëy bu gontee nga gont bu fanaanee nga fanaan loolu feebar la borom bi nee na wala tajassasu bu leen di luñutu secret jàmbur yi wala yaxtab bu mu jëw mukk baaduhum ñenn ci baadukum ñenn ci ñoom jullit yi baadan ñi ci des waxal jullit yi ne leen nañu bàyyi jëw baaxul jëw nag mooy nga wax ci deru jàmbur bi ci ginnaawam foo xam ne nekku fa nga wax ci loo xam ne neexu ko donte moom moo def loolu wala donte noonu la mel comme teewul daal bul wax ci ginnaawam bàyyil ba mu ñëw waxuma nag ab saay-saay buy yàq kooku moom dina dafa santaane ñu weer ko borom bi nee na waa di jëw sa mbokkum jullit moo xam ne nii moom ku baax la ku yiw la ay yuhibbu ahadukum ndax kenn ci yéen dafa bëgg an yakula laxma axiihi di lekk yàpp mbokkam kan ci yéen moo bëgg ab frère am génn àdduna wala ab sœur am génn àddina muy lekk yàpp woowu loolu de wax dëgg yàlla man de sama njort bu rafet gëm naa ne kenn bëgg ko yàlla ne fa karitumuhu bañ leen loolu sib leen ko wattaqullah te ngeen ragal yàlla nag ragal leen yàlla ragal mbugalam moytu mbugalam borom bi parce que yii mën na leen koo jural inna allaha naka buur yàlla tawaabun kuy nangu tuub la bu dee daan ngeen ko def tuubal parce que yàlla dina nangu tuubu aji tuub tawaabun yàlla nangu akoonu tuub la rahimun yàlla ku bëri yërmande la yàlla na ñuy borom bi subhanahu wa taala may ñu ak dégg ci yàlla na yàlla raxasal ñu xol yi yii yëpp xol yu feebar la rek waaye yàlla na xol yi set wicci ba nu bëggante soppante yëgante di fexeelante jàmm di ñaanalante aw yiw yal nañu ko yàlla defal bu xol yi setee rek lii yëpp dootul jafe yal nañu ko yàlla defal ñu ngi jéglu bu baax a baax léegi-léeg aaya yi daf ci am yoo xam ne dafay gudd wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh asalaamu aleykum wa rahmatullah aoudu billahi min alshaytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim walillahi ma fi lsamawati wa ma fi l ardi wa ila allahi turjacu al umur sadaqa allahu alazim suratu ali imran surat 3 aya 109 mbokki parba aya bi président dugal tey mi ngi nekk suratu ali imran nag mooy famille imran ali imran mooy ñetteelu saar boo jógee fatiha da nga naan fatiha baqara rek na ali imran ñetteelu saar ci alquran yàlla tuddee na famille imran
saar Ali Imran mooy famille Imran mi nag maam la ci yonti yàlla Isa yàlla ngi nettali ci moom yonti yàlla Isa yaayam ni mu juddoo ak ay jaar-jaaram ak ni wuy juróom ya farle woon ak ni ñu ko mayee woon ca mihrab ba mooy ca jaamukaayu yàlla ba mën nga wax jàkka ja wala église ba moom fa lañ ko séddee woon yàlla daal nettali na lu bare bari ci dikku soxna Mariama ak wuy juróom yooyu ko yoroon ak nañu ko doon yaree ca église ba lu bare bari nettali na ko ci moo tax yàlla tuddee famille Imran bi saar gis nga li lay wan ne l'islam moo yaatal yeneen yonent yi ñëwoon avant yonent bi sax l'islam da leen a tuddee saar wala alquran boog yàlla da leen ci tuddee saar loolu da lay tegtal ne ndegante ñoom ñëpp benn mission la ñu yore ñoom ñëpp l'islam la ñu yore woon dëgg la bu l'islam ñëwee nag day fekk ñoom nag seen wàll nag jeex na léegi li war nag mooy ñu bàyyi nag l'islam ñëw nag tëj buntu yëpp loolu moo tax avant l'islam ñoom ay diine lañu woon yu nit mën a topp waaye bu l'islam ñëwee nag wax fa dëgg yàlla ku mu ci fekk da ngay génn te ñëw ci l'islam wa illaa kenn du la compter waale ab jullit yàlla tuddee na famille Imran boobu saar lan la ci yàlla di waneeti boppam gis nga àddina ba mu jeex benn mission lañ fi am ñu xam ne yàlla mooy yàlla te nangu ne yàlla mooy yàlla gëm ko topp ko te di ko jaamu te aaya bu ñëw yàlla gën ñoo wan ne moom rekk mooy yàlla te àddina bi li ci biiram ay moomeelam lañu li war mooy ñu yëg ne moomeelu yàlla la te jëfandikoo ci yëg ne moomeelam la waaye fii ñi ngi gëm ne ñun am nañu fi wala am na lu ñu fi am suñu digganteek moom dina am rupture waaye yàlla daal nee na walillaahi ñeel na buur yàlla maa fi samaawaati lépp lu ne ci asamaan wa maa fil ardi ak lépp lu ne ci suuf moomeelu bind ak moomeelu nguur ak moomeelu jaamu maanaam moom ci boppam moo créé li fi nekk kenn créé wu ko ku ne xam ne ne suuf fi lañ ko fekk asamaan fi lañ ko fekk ngelaw li fi lañ ko fekk jant beeg weer wi lépp moo tax kenn rek moo sàkk mooy yàlla ñi ci des ñëpp dañoo sof mais sosuñu lépp lu fi tubaab mën a bind ba nit ku ñuul koo mën a doon nag loo fi xereñ ba créer xamal ne la nga créer da nga sukkandiku ci li yàlla créer nga créer waat ci leneen kon yow sosoo dara da ngaa sof ci li yàlla bindoon kon yàlla rek mooy aji bind moom asamaan ak li ci biir ak lépp lu fi ne yàlla moo ko bind ba pare moom mu nguuru ci kaw lépp yemu ci ba pare moom yàlla moom rek lañ fi war a jaamu ga di jur njëriñ nga ñàkkaa jaamu mu jural la lor kooku yàlla dong ko moom ci dënd bi muy àddina muy alaxira moo tax wa ilallaahi fa yàlla turja'u la dee fi dellu al umuru mbir yëpp wa ilallaahi ci yàlla daal turja'u lay mujjee al umuru mbir yëpp ci yàlla lay dellu boo yeboo ku nekk xëccal lu la neex ku nekk wooteel lu la neex ku nekk defal lu la neex waaye lu mu yàgg-yàgg bés ngi ñëw ñun ñëpp ñu jébbal yàlla sunu bopp ne ko nag li manil mulka al yawma ñëpp ànd noonu lillahi waahidul qahar kenn rek muy buur kenn rek muy bummi kenn moo bind moo sàkk moom la war a jaamu muy yàlla loolu moom ñun ñëpp daañu ko nangu ji xanaa fa ñu koy nangoo moo sori balaa booba nag nañ ko teel a nangu fii bala ñoo yegg foofu ñu ngi leen di jégalu bu baax tamit ci naaje gi tey xawoon a jàpp rek والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم. سورة الهود سورة 11 آية 123. mbokki parba aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Hud suratu Hud moo nekk fukkeelu saar ak benn aaya bi nekk téeméer ak ñaar fukk ak ñett boo jógee suratu naas yi fatiha jëm si naas yi borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratu Hud ne walillahi ñeel na buur yàlla xaybu samawati wal ardi xam-xamu kumpa ak asamaan yi ak xam-xamu kumpa ak suuf yi lépp luy kumpa ci xam-xamu asamaan yi ak suuf yàlla moo ko moom yàlla moo ko yeyoo yàlla moo ko xam loolu lan nga ciy jàngee mooy xam-xamu kumpa ak asamaan yi toggun ñu ko jëf maanaam bokkul ci lin ñu gàll pour ñu xam ko par force ba buñ ko xamul sax mu nekk bàkkaar ci ñun wala mu nekk wàññante xam-xamu kumpa ak suuf yi du lun ñu togg pour ñu xam ko ba nga xam ne boo ko xamul day nekk ab daan ci yow wala bu ëllëgee mu jural lay duma déet du la jural dara su yàlla bu la yàlla boolee ci jaamam yi mu tànn nag
di la xamal lenn ci ay kumpaam alhamdulilahi rabbil alamina loolu day lu neex la lu dal xel la yàlla ñu boole sax ci jaamam ñooñu nag wa ilayhi fa yàlla ak lu mën a xew wa ilayhi fa yàlla yurja'u lay dellu al amru mbir yi kulluhu yépp nag ànd ak loolu yépp nag waxoon nañ ko démb lu fi waay mën a gis ak lu mu fi mën a yor ak lu mu fi mën a xam lépp ci loxo yàlla rek lay dellu wallahi moo ne laataa foofu sax de même fii it kay lépp ci loxo yàlla la nekk xanaa ay kiiraay yu ñu yiir rek ba ñu defee ne xam nañu mën nañu am nañu waaye déedéet fekk yàlla rek moo mën moo am moo xam waaye bési ngi ñëw nag ñun ñëpp ñu nangu ko nangu gooku ñu koy nangu ba xam ne ñun au fond existé wuñu yàlla rek a fi nekk moom rek a moom bés boobu la ñuy fàttali wa ilay fa yàlla yurja'u lay dellu al amru mbir yi kulluhu yëpp nag kon nag fa'budhu na nga ko jaamu parce que boo xamee ni lii moo ko yelloo xam-xam bii moom rek ku ko xam dara desul lu dul fa'budhu rek na nga ko jaamu nag jaamu gu wér wa tawakkal alayhi te nga wakkirlu ci moom nag gëm ko te wóolu ko doyloo ko ci sa lépp nag wa ma rabbuka déet sa borom bi ghafilin amma ta'malun moo bi xam nga ghafilin moo tax suñu mag ñi daal yàlla nañu leen yàlla fayal gis nga ñun de yàlla may nañu mag ñoo xam ne wax dëgg yàlla bu ñu leen xamoon du ñu def lu dul julli di leen ñaanal yàlla rek ba àddina tukki xam nga baatoo xaafilin ci arab sàggan lay tekki boo tekkiwul luxa bi da nga naan rek wa ma rabbuka déet sa borom bi xaafilin muy aji sàggan amma taamaluuna ci li ngeen di def mag ñu ne déet baatu sàggan baat bu doye di la ab jaam doy na ci sëkk yàlla kenn du ko mellal baatu sàggan kon kay da nga naan wa ma rabbuka déet sa borom bi xaafilin muy aji bàyyi amma taamaluuna lii ngeen di def waa ñi ngi wax rek di bàyyi ñi ngi jëf rek di sànni lu neex waay def affaire bi pëccëxoo kenn xamul ku ne ci dëgg ñu defee ne yàlla bàyyi na affaire yi mu jàll mu ne bàyyiwu ko de sàgganul it nag dara rëccu ko mais baatu sàggan boobu la mag ñi bañ a askane ci yàlla ndax boo jàngee ibnu asir danaan la bokk na ci tawxiid gu wér lépp luy melokaan bu doyee di bul ko askane ci yàlla lépp luy melokaanu mët nag mën nga koo askane ci yàlla moo tax ñoom dañoo wax ne wa maa rabbuka déet sa borom bi xaafilin muy bàyyi amma taamaluuna ci li ngeen di def aaya booboo nekkoon suratu Hud aaya 123 sadaqallahu alazim ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh asalaamu aleykum wa rahmatullah aaudu billahi min alshaytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim wa huwa alladi mada al arda wa jacala fiha rawasiya wa anhaaran wa min kulli thamarati jacala fiha zawjayn ithnayn yuxshi llayla annahaara inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun sadaqallahu alazim suratu Ra'd surat 13 aya 3 mbokki parba ay bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Ra'd moo nekk fukkeelu saar ak ñett boo jógee fatiha jëm si naas yi aya ñett borom bi subhanahu wa taala mi ngi tuddee saar wii tey li ñu tuddee dënnu ci wolof dënnu defe naa mooy tonnerre ci ku yàgg a fekkee nawet xam nga luy dënnu ak ragloom ay loolu yëpp day tegtale kàttanu yàlla ñetteelu aaya bi ci saar bi borom bi mi ngi ñuy jàngal ay tegtal yoo xam ne dinañu xamloo suñu borom subhanahu wa taala waaye dinañu gën a xemmemloo borom bi waaye dinañu gën a utal ay preuve yu nga xam ne dinañ ci mën a sukkandiku ngir kenn borom bi subhanahu wa taala borom bi nee na wa huwa moom yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne maddal arda moo leen tàllalal suuf tàllal ko ci yaatuwaay tàllal ko ci guddaay suuf si yaatu lool ñépp xaj ci nag àddina moom li wér te wër mooy ñëpp moom xaj nañ ci suuf si ba ci bàyyi ma yi sax jur gi man fi nekk nit ñi man fi nekk ku nekk ci sa monde bopp te ñun ñëpp a ngi ci biir suuf si yàlla tàllal mu yaatu lool wa jaala fiha rawasiya mu defal ñu ci suuf si nag ay montagne yoo xam ne moo téye suuf si ba suuf si équilibre maana dëgg la ci kàttanu yàlla mais fi alamul asbaab la barab la boo xam ne lu bëri ci lii yàlla di def daf koy booleeg ay sabab bokk na ci sabab yim ñu téye lii suuf ay montagne yoo xam ne boole na koog moom Sénégal nag boo fi nekkee bu naan la montagne doo xam lan mooy montagne waaye soo génnee réew mi ci ngay xam ne montagne dëgg-dëgg amul ci Sénégal montagne moo xam ne day ëpp 1 kilomètre montagne moo xam ne 2 kilomètres lay dem loolu dëgg-dëgg boo génnee Sénégal xam ne ñun amuñu ay montagne borom bi nee na montagne yooyu nag maa ko samp dëgëralee ko suuf si ku xam système univers bi ni muy doxee gis ñun étoile bi ñu nekk di terre li muy rouler gis suñu système solaire bi li muy daw gis galaxie yi ñu nekk li muy flotter ci air bi nga xam ne dëgg kàttanu yàlla rek moo ñu téye donte wutal naka nag ay sabab
borom bi nee na ma tàllal suuf defal leen ay montagne wa anhaaran ak i yol nga ma defal leen ci ay ndox xoolal borom bi subhanahu wa taala tàllal suuf def ci ay garab dawalal ñu ay ndox ñu ne ci suuf si di ci doxi suñuy soxla di ci dëkk bu ñu bëggee tabax kër bu ñu bëggee bay ci ay tool di ci lekk di ci naan garab yi di meññ ñuy lekk mu defaral ñu ay yol nga ay ndox bu ñu soxlaa naan bu ñu soxlaa sangu dara desul wa min kulli thamarati jaala fiha zawjayn isnayn yàlla ne yemuma ci nag wa min kulli thamarati bépp meññet bu nekk rek jaala fiha zawjayn isnayni ma defal leen ci ñaari peer meññet moo ci mën a jël rek ma defal leen ci góor ak jigéen moo xam ci tàndarma moo xam ci mango moo xam ci banaana moo xam ci pomme meññet boo ci jël rek borom bi ne ma defal leen ko ay peer yii yëpp nag da leen di tegtal rek kenn borom bi yuxshi layla nahaara yemu ci de nee na ma jël bâche guddi di ko muuree bëccëg bu ngeen nekkee ci bëccëg muy leer ba yàgg rek mu indi benn bâche bu ñuul muuree ko bëccëg bi bëccëg mujjul lëndëm waaye espace bi ñu nekkoon ci bëccëg même espace bi fi la ñu nekkaat ci guddi gi waaye bee dafa leeroon bii ñuul yàlla nee na maa dikk muural leen guddi ci kaw bëccëg mujj nekk guddi dinañu demaat ba ci kanam mu jëlaat bâche bëccëg muuraat ko ci guddi mu weex tàll bëccëg ñëwaat leer nañ borom bi ne yii ma leen di defal nag jël guddi muur ci bëccëg mu lëndëm ma jëlaat bëccëg muur ci guddi mu leer nañ ma defal leen ay meññet defal leen ay ndox sampal leen ay montagne tàllalal leen suuf defal leen ci ay garab inna fii daalika nekk na ci yii yépp ma tudd la aayaatin ay tegtal ay kéemaan ay tegtal yoo xam ne dalay tegtal kenn yàlla gi waaye nag li qawmi yatafakkaruun neen na nit ñi nga xam ne dinañu xalaat ñi nga xam ne dañuy réfléchir di jëfandikoo seen xel di xalaat nekk borom bi wala ni mu ñu sàkkee yooyu moo koy tegtal ba xamal ko boroomam subhanahu wa taala mbokk yi borom bi toujours mu won ñu boppam xam ne àddina bi dara indi wuñu fi lu dul ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla te wéetal ko xam ne moom rek moo yeyoo ak jaamu ñu ngi jégalu ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamu aleykum wa rahmatullah aaudu billahi min alcheytaan irrajim bismillahi arrahmani irrahim inna rabbaka huwa yafsilu baynahum yowma alqiyama fi ma kaanu fihi yaxtalifuun suratu sajda surat 32 aya 25 mbokki parba aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratu sajda mooy fanweereelu saar ak ñaar aaya ñaar fukk ak juróom borom bi subhanahu wa taala mi ngi ci leeral yowmal qiyaam ak wuute yi nga xam ne am na ci diggante nit ñi ak ci diggante diine yi te lépp war a leer yowmal qiyaam yàlla tuddee saar bi sajda nag mooy sujjoot maanaa saaru sujjoot bi xam nga titre saar yi moom loolu ci suñu borom la dépendre saar wu ci ne moom mooy seet tur wu ko neex mu tuddee ko léeg-léeg ñu tuddee saar ab tur fekk tur wa dafa ñëw ci biir saar bi comme suratu sajda bi baatu sajda dafa ñëw ci biir saar bi léegi-léegi mu tuddee aw saar baat boo xam ne doo ko fekk ci biir saar bi luxatan maanaam doo ko ci fekk ñu tudd ko waaye maanaawu baat bi dafa ñëw ci biir saar bi mën naa cité lu mel ni suratul ixlaas doo jàng ci xul walaahu ahad ixlaas waaye maanaawu saar bi loolu lay wax moo tax titre saar moom ci suñu borom la dépendre saar wu ci ne moom mooy xam xikma ba mu dëppool mu tuddee ko tur wu ko neex suratu sajda nag aaya bi borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy dalloo rek wane ne ay wuute yu bëri mën naa am waaye dara du leeree fii ci àddina nag parce que du ko attee fii yowmal xiyaam la koy attee mu ne inna rabbaka naka sa borom huwa moom yafsilu baynahum mooy atte seen diggante fii ma kaanu ci li ñu nekkoon fii ci moom yaxtalifuuna daan ci wuute xam nga fii ci àddina moom boo demee ci nasaraan yi ñoom jàpp nañ ne ñoom rek ñoo ni ci dëkk nga dem ci yahud yi jàpp nañ ne ñoom rek ñoo ni ci dëkk buddhiste yi ñoom taluñu kenn boo ñëwee ci jullit yi ñu wan leen ne la ñun rek ñoo ni ci dëkk waaye loolu yëpp su fekkoon ne yàlla fii lay àtte ci àddina dafay effacé yi ci des yëpp benn bi des ci waaye nag àddina moom dara du fi leere fokk kenn ku ci ne ñu bàyyi ko mu doxal la muy doxal ba yowmal qiyaam borom bi nee na bu yowmal qiyaamee nag moom inna rabbaka naka sa borom huwa moom yafsilu baynahum moom mooy àtte seen diggante yi ba mu leer ku nekk ci dëgg ñu jox la ku newul ci dëgg ñu xam ne newul ci dëgg fii maa kaanu ci li ñu nekkoon fii ci loolu le yaxtalifuuna daan ci wuute te mooy ay diine yu wuute ak ay bëgg-bëgg yoo xam ne wuute na waaye àtte bi nag ci suñu borom rek la dëpp ñu ngi jégalu bu baax ci guddalu aaya bi mënoon na def benn minute sax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ñu